mbokk internet la Arabie International maa ngi leen nuyu leen naan daal leen ak jàmm mouvement Lacoste ngi wéy di renforcer li ko waral nag mooy professeur Mary Teuw Niane ginnaaw bi ñu ko rakkalee ci li nga xamante ne moom moo di mbirum élection présidentielle bu février 2024 moom Mary Teuw Niane dafa daal di décider dami fekk leader yi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci Lacoste mooy mouvement bi nga xamante ne dafay daal di jàppale ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko moom professeur Mary Teuw Niane dafa daal di rax ci dolli nekk képp nga xamante ne Ousmane Sonko moom la joxoñ mu doon candidat moom la fas yéene daal di jàppale moom Mary Teuw Niane daal di woote itam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisant ñu génn farlu ci li nga xamante ne moom moo di seen taxawaay jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu février 2024 moom Mary Teuw Niane daal di xamal ne rek li nga xamante ne moom moo di parti am ak coalition bi yëpp dañu daal di fekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo di leader yu nekkee ci li nga xamante ne moom moo di mouvement Lacoste moom professeur Mary Teuw Niane daal di woote ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askanu Sénégal ñu gën a taxaw ci li nga xamante ne moom moo di mbirum élection présidentielle bu février 2024 ndaxte moom dafa daal di jàpp ne li nga xamante ne moom moo di nguuru Macky Sall lañ ko fi war a jëlee ngir bu defee ñu daal di mën a soppi li nga xamante ne moom moo di dundinu askanu Sénégal moom professeur Mary Teuw Niane daal di xamal ne rek lépp li nga xamante ne war na ko dina ci xar tànku tubéem bu ko defee rek nga xamante ne moom la Ousmane Sonko fas yéene joxoñ mu doon candidat bu pour élection présidentielle bu février 2024 ñu mën a ànd ak moom jëlee fi li nga xamante ne moom moo di nguuru Macky Sall moom Mary Teuw Niane daal di xamal ne rek li nga xamante ne noonu la Macky Sall daal di doxalee jëlee ko ci li nga xamante ne moom moo di mbirum élection yi jaaduwul benn ba tax nag moom mu dem fekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo di leader yi nekkee ci mouvement bu soutien bu Ousmane Sonko moom professeur Mary Teuw Niane daal di xamal ne rek ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo di militant ak sympathisants yi dañoo war a gën a yokk li nga xamante ne moom moo di seen taxawaay jëmale ko rek ci li nga xamante ne moom moo di élection présidentielle bu février 2024 moom professeur Mary Teuw Niane daal di xamal ne rek lépp loo xamante ne nag jóge na ci nguur gi dañoo war a taxaw xeex ko ndax bu ko defee rek ñu daal fi mën a jël li nga xamante ne moom moo di nguuru Macky Sall bi nga xamante ne lépp loo xamante ne askanu Sénégal ñu ngi koy dund ci jafe-jafe kenn waral ko ludul li nga xamante ne moom moo di mauvaise gouvernance bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci nguuru président Macky Sall moom professeur Mary Teuw Niane daal di woote ñi nga xamante ne ñoom ñoo di militant ak sympathisant yu nekkee ci mouvement Lacoste ñu gën a taxaw ci li nga xamante ne moom moo di xeex bi nga xamante ne ñu ngi koy xeex rek jëmale ko ci élection présidentielle bu février 2024 mbokk yi lii la ne indil tey ci xibaar bi nga xamante ne moom moo tukkee ci professeur Mary Teuw Niane bi nga xamante ne dafa daal di décider dem fekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ci mouvement Lacoste maanaam mouvement bi nga xamante ne moom moo di jàppale Ousmane Sonko bu tax na nag moom professeur Mary Teuw Niane daal di xamal ne rek ci li nga xamante ne moom moo di communiqué bu mu def képp koo xamante ne Ousmane Sonko moom la joxoon pour mu doon candidat ci jongante élection présidentielle bu février 2024 moom professeur Mary Teuw Niane daal di xamal ne rek moom la fas yéene jàppale te moom ak li nga xamante ne moom moo di parti yam dem nañu fekk li nga xamante ne moom moo di leader yi ñu nekkee ci mouvement Lacoste bu ko defee rek ñu mën a jàppale candidat bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko nar a tax ñu tànn wala joxoñ ci li nga xamante ne moom moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 mbokk yi nañ leen toppal mbir mi lépp li nga xamante ne rek jëlee nañ ko ci xibaar nañ delluwaat fii nii yekkee leen ko incha allah waaye pour le moment nag jàppale ne xibaar bi mooy ki nga xamante ne nag moom moo di professeur Mary Teuw Niane ginnaaw bi ñu ko rokkalee ci li nga xamante ne moom moo di jongante élection présidentielle bu février 2024 dafa daal di décider dem fekk ñi nga xamante ne ñoom ñoo di leader yu nekkee ci mouvement Lacoste maanaam ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo taxaw tam daal di jàppale ki nga xamante ne moom moo di Ousmane Sonko wala candidat bi nga xamante ne moom la fas yéene tànn ci jongante élection présidentielle bu février 2024 bu leen fàtte abonné bu ko defee rek ngeen mën a jot ci yeneen ci jotaay xibaar ma leen jox digg daje ci yeneen jotaay xibaar incha allah